waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Buub sama kàddu yi ci moom la jëm waaye nag dama koy seereel àddina. àgg naa sax ci waxtu képp ku seetaan vidéo bi sas naa la aw sas mooy na nga ko ñaanal aaya boobu sunu borom di wax ni in yansurkumullahu fala ghaliba lakum soo ko addatee mel ne day joxe 1631 ku ko man na nga ko defal ku ko defal itam maa ngi ñaan sirru aaya boobu nga xam ne sunu borom nee na su ma leen xasee ba dimbali kenn mënatu leen a noot kenn mënu leen a gañe ku yàlla dimbali kenn du ko noot maanaam sirru ba yàlla na nga ko bokk ak moom mooy yàlla na ko yàlla defal mooy ku jël 1631 in yansurkumullahu fala ghaliba lakum defal ko la tax nag danaa ko wax Touba ci kanam nuru daare ni sëñ Abibulahi Mbacke day asgor di ab jullit di sénégalais bu bëgg réew mi tàmbalee ci ay woomam di ko bay Touba la bokk ci njabootu sëñ Touba te gis na ni Touba bala ma waali yaani fenn ci xelam mu sell moomu ak njabaaram googu ak dogoom googu ak takkoom googu ak xam gi mu xam ni dafa feeñee ci askan woo xam ne faaw ñuy liggéeyal lislaam di liggéeyaale seenum réew sëñ Touba li mu defar réew mi kenn xamul nu mu toll bu dee xiif amul ci réew mi dëkk yooyu mu doon sanciloo mag ña di leen bayloo sëñ Touba wanloo woon nit ñi am mbay Sénégal kenn mënta tee mu dee ci crise xiif loolu ñu xam dara moom dañ ko xam waaye ba sëñ Abibulahi xamee loolu tàmbali ca dafa am liggéey boobu ay jàmbaar yoo xam ne dañ ciy jàpp si te xeetu jàppin wanay jàpp day nekk jàpp mbooloo day nekk lu ramziya lu symbolique maanaam lu mandargawu sëriñ buub mii nag kenn la ci ñooñu ndax xam nga yëkkati woon na fi benn pelle mécanique joxoon ko Touba ci kanam ci jamonoy mbënn ma muy jaar 50 millions wallu ko waaye day doomi Kaolack joo xam ni lu mel ne lii sëñ Touba di jàngale moom lay tari Kaolack mën naa am amam mën naa yaatu Ndakaaru ak yeneen i réew sax yu dul Sénégal waaye téewul Kaolack bëgg na ko bëgg gu tolloog danay xeddi nii aw ñaqam ak coonoom ak léppam wala léeg-léeg alalam ngir dundal fi ko yàlla feeñal ngir taxaw Kaolack loola nag réew mi faaw ñu nekk fii ngir di wax lu baax ngir li misli hada falyamalil amilun nga xam ne nit ku baax la te loolu ay taxawaayam ci wàll yi mën a waxee nit ku baax la taxawaay yi gis nañ ko du caagi ne dama koo xam wala ma mas koo gis du caagi ne itam dama koo bëgg a xam wala ma bëgg koo gis loola su doon am na itam ngir wax ko kàddu yu mel nii rek la te xam naa ne mën na cee jot kon sëriñ Buub ndongole Moustapha Gueye Thiès bokk ci Touba ci kanam coordination wu Thiès bi di ab ndongo boo xam ne ci ginnaaw sëñ Bay Lislaam Sall la toll la toog ak maam Boussa Mbacké doomi sëñ Abdourahmane moom Cheikh Manoumbe Xabaan ñoom ñoo jiite coordination bi mel na li nga def Kaolack ñun lañ ko defal ndax yëkkati ab pick-up muy oto bu jàmbaare bu man dara ci liggéey Touba ci kanam Touba ci kanam bokk na ci mandarga yi ko yóbbu ba fi mu agsi nii pick-up waaye nag dafa nekk warwaay boo xam ne day coordination yëpp am ko lu jafe la ndax li muy jar ci ay koppar am na nag ñu yàlla teral gu tolloog mën nañ cee maye tey téeméer ñoom ci seen moomeel waaye sëriñ mi moom suñu borom dogal na mu bokk ci ñi nga xam ne mën na noo maye oto Touba ci kanam di def benn journée de massification nu yëgal ko en tant que maire Kaolack ca Kaolack mu teew fa maa ngi nuyu baax sëñ Abdoul Khader mi ko jiite di ñaanal jàmbaari l'islam di ko jiite woon sëñ Moussa Touré ba mu fa teewee ak sëriñ Babacar Mbacke mu kabaro nu wax ko ni ko ngir ñu xotti Kaolack niñ ko bëgg a xottee àgg Nioro dirib àgg ci lëggi-lëggi Kaolack ngir man faa yaatal liggéey bi massifié fa faaw ñu am ab oto pick-up moo ko man sëriñ Buub nii leen naa leen may pick-up boo xam si 0 kilomètre la nam ko waxee woon tam noonu la ko defee mooy jël pick-up jox kii bi 0 kilomètre indi ko waaye ñun waa Thiès nag ma ne woon naa def benn vidéo ba xam ñun doomi Thiès yi ndax nun loolu daan ko mënam duñ ko man ndax am nañu doo am na ku ma déggoon koo xam si ana waykat bu ko fooyee ni mooy borom façonnaari góor yi ñun ñëpp soxla woon nañ ko waaye daanaka nun noo ko gën a soxla ndax tund jandeer a ngi nii ngaay a ngi nii pire a ngi nii mbooroo ngi nii Fass Boye ngi nii foofu yëpp daanaka mënugun fa àgg yaatal fa liggéey Sëñ Tuubaa bi ndax xam na ni ko Sëñ Abibulahi Mbàkke yéene
lépp mënagu ko waaye am na ay jàmbaari lislaam yoo xam ne dañuy mel ne nii sëriñ bu mel di ko taxaw. kon nag loolu laa ñëw tey ngir sant sëriñ daan doy seere ci yu baax yi nga def tan gis ko daan ci doy seere ndax fa quli amalu fa sa yara llaahu amalukum wa rasuluhu wal mu'minun wa sa turadduuna ila alimil ghaybi suñu borom moo nu seere loo jëf moo ne fa sa yara llaahu amalukum wa rasuluhu wal mu'minun loolu moo nu ci dugal say mbokki jullit lañ ci say mbokki taalibe noo ngi ñaan suñu borom yaatal sa xéewal yéen doomi Thiès yi nga xam nag yéen a ngi ci Thiès ñii di ay directeur général ñii di ñu yàlla woomal ñun waa Thiès bëgg nañu lu mel nii pick-up yàgg nañ koo joytu Touba ci kanam mënugu koo jëndal 14 régions yëpp ak 46 départements yëpp kon faaw am ñu ñëw jàpp si képp kuy doomu Thiès maa ngi la ci woo bu dee yéex ngeen nag ba sëriñ bu jot ci ba watuwul moom bu ci jotee ba watuwul dana ko defal waa Thiès nag te loolu sax ba tey lu baax a baax la ñun daal soxla woo nañ ko lool xam naa ku ko mënoon moom da ngay topp raison yi at mu nekk nga équipé benn raison jox ko pick-up ndax pick-up bi wàllu massification ba Touba ci kanam àgg fi mu war a àgg ba tax 2 millions yu murid yi ñuy bëgg di am 2 milliards at di am 2 milliards weer di am 24 milliards at loola war naa mën a ne te gis ngeen ni Touba ñun la ko suñ Touba bataleel te loolu tam bokk na ci liy wane ni nit ki maanaam fonk na ab dëkkam fonk na réewam mooy mu nanga cee def ñaqam ak dooleem ñun de saa suñu xëyee noo ngi ci sëñ Abibulahi Mbàkke nag moom ma jàlloowul kenn ku ma bokkal pas-pas la woo waaye sëriñ yow day am na foo nuru sëñ bi pas-pas ndax lii ngay def day xam nga ne moom nga ko defal mbooloo mi nag def na ci léppam te Mbàkke nag sa xel dal yàlla xam na ne ni nga ko bëggee la ko suñu borom defal ndax Touba ci kanam dugg na ci wala yahab bi kulli harfin minha sëñ bi dafa waxoon ne naajeytuhu bi fulkiyal masxuuni wali yaquudul bisra kulla xiini wali yahab bi kulli harfin minha jamaatan qaadimatan wa sunha wali yahab bi kulli harfin minha jamaatan qaadimatan wa sunha loolu sunu borom nangu na ko waaye ñoo ngi sant nag bu baax a baax ci jëf ji di wax nag yéen doomi Thiès yi woo leen coordination wu Thiès bi ngeen dimbali leen ci pick-up ak benn Cheikh Sarif su ko defee soxna yi bu ñuy massifié di ngolli ay tànk di yéeg ci ginnaaw pick-up bi ñu leen di may loxo di yéege maire yi di leen leew ak di leen wàcce ñuy loolu warees na cee jàpp kenn ku ne nag maa ngi ñaan fa nga dëkk nga jéem ko faa def sëriñ nag yow li ma lay ñaan moom ginnaaw bi ma la ñaanalee sunu borom kàddu yi lu mu la fekkal ci yiw fekkal la ko ci mbaax fekkal la ko ci xéewal yal na ko yàlla ful ba loola fulu mooy xamal ni lii nga defal waa Kaolack daal waa Thiès de bëgg nañ ko te soo ko defoon gëm naa ne yow sax xam nga ne boo ko defee dina baax maanaam waaye nag yemale ma ko ci yow yëpp mboolem kuy doomi Thiès ñu ngi lay ñaan nga defal ñu nii léegi nag vidéo bi dama leen di wan ngeen xool ko. oto bi nga xam ni ab pick-up la 4x4 bu bees tàq di 0 kilomètre Serigne Mboup maire bu Kaolack moo ko yëkkati daal di koy may cellule Touba ca kanam bi nga xam ne moo nekkee fii ci Kaolack. mu ñëwoon doon ko jébbal jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekkal Touba ca kanam fii ci diwaan bi muy Serigne Babacar Mbacke mu kabaro ak Serigne Abdoul Khadir Diallo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana addallu alal xayri sa faa'ili mooy ki la tegtal nga def lu baax yaa moom a yem képp ci jëf lii du sama xalaatu bopp damaa ñëw fii sëñ Babacar wax ko ma xam ne war naa ko war a def waruma fi nekk di jaay oto waruma fi nekk maire du xaalisu maire waaye war naa mën a jël sama xaalis bopp def ko ci boole waale ci leneen tamit innovation ne nañ ci bind Kaolack na baax kon sëñ bi Kaolack na baax bi sax taxul oto bi ñëw waaye kenn ku ne loo liggéey seddaale ca la nga xam ne nii moo ci Kaolack ndax xam naa ne Serigne Abib mi ko jiite ku ne ko woon lii ngi nii dama def ko Kaolack mu def ko ci Kaolack ndax sëñ Fallou moo njëkk a wax Kaolack ca kaw looloo tax ma xalaat ko di leen sant bu baax rek di wax ne ñun li ma waxoon rek luñ fi def rek fay bor la ànd koog maire bi yëpp nag ñoom ñëpp ñu ngi fi. cellule Touba ca kanam bi nga xam ne moo nekkee fii ci Kaolack yàgg nañoo bëgg waruwaay woo xam ni day gën a yombal seenub liggéey muy déplacement yi ñuy def ci biir diwaan bi ak li ko wër waaye keroog bi ñu ko sàkkoo ci Serigne Mboup ci la leen ko may. damay wax ne xanaa Serigne bañ a ñëw ci manifestation bi. waaye su ñëwee ci cérémonie bi. su ma ko ñaanal dara ñu ko may. te loolu jiitu na lii.
kon xamal nit ñi ne kon xam nañ ko la. waaw ku ko xam lañu. nit nag loo xam-xam mu gën laa xam boppam waaye loo xam-xam sa boppam suñu borom gën laa xam. kon loolu lañu benn doy na sëkk ak cant. ba ma koy waxee dama wax ci yëpp ci mbooloo mi ne. soxla nañ ko bëgg nañ ko. waaye duñ fi nekk di ñaan kii ak kee. bay ñaanit nag dëgg ñaanuñu woon bu bees xam ne yaakaaruñu woon ne dañu am bu bees. waaye bañ ko waxee rek. da ko wax bu noppi dégg nga daan leen wutal dégg bu bees. lii nag lenn rek la ci jëf ji nga xamante nii le président Serigne Mboup mu ngi koy def ci Touba ca kanam ndax am na yeneen i jëf yoo xam ne moo ko jiitu Serigne Babacar Mbacké mu kabaro di ko fàttali. beneen bi yes. suñu abi bu suñu fàllu moo ko wax te loolu yaakaar naa Touba ci ku nekk ku bokk ci Touba ci kanam dégg gisuloo nga jëf jooju. at yee ci gannaaw bi mbënd mi sonnalee Touba ba Touba ci kanam da nga jël ci ay matuwaay. da nga jënoon na ab peel bu toll ci 50 millions wala lu ko ëpp. da nga jox ko Touba ci kanam addee suñu Touba. da nga ngir ñu mën a taxaw dëkk bu sell boobu di Touba. te kenn ku ne xam ne Touba ak inondation kenn ku ne xam ne Touba ak mbënd mi da nga na fay def. bokkut ak yeneen addiyaam yi nga xamante ne da koy def dëgg Touba ci kanam. bokkut ak foire bii nga xamante ne nii loolu yi man maa ko njëkkoon sax mu ci dëgg. maa ci njëkkoon wax ak moom dëgg mu nangul ñu ko ci kanam suñu abibu. te at mu jot da nga day jox Touba ci kanam da nga standard boo xamante ne nii da nga fa la ñuy liggéeyee. da nga te yaakaar naa da nga fay benn dërëm duñ ci war. kàddu yi njëkkati dañ ko yëkkati ci turu suñu abibu moom Cheikh Fadal mi nga xamante ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp da nga nekk ci Touba ci kanam waaw ci kàddoom la ñuy waxee tey di ko santaat bu baax di ko gërëm waaw